Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori-sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaaralee ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money. lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak groupe de communication bu Touba ca kanam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar xam ngeen ne fan yi àndoon nañu ak yéen ci naal yi nga xam ne Touba ca kanam naal na ko ci biir dëkk bu sell bi di Touba muy juróomi radier submersible ci ay yoon yoo xam ne nii c'est des routes à grande circulation radier bi ci gën a yaatu gën cee gudd def na presque lu toll ci 200 mètres ak 20 centimètres de diamètre ba ci buntu jumaa ji muy ay liggéey yu mucc ayib yu am solo waaye tey ñu ànd ak commission réalisation mbokk yi ñëwaat ci beneen projet bu Touba ca kanam nekk di exécuter fii ci Ndamatou te zone boo xam ne zone bu compliqué la ndax napp bi dafa affecté mbooleem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci secteur bi mbokk yi ñoom dafa mel ne sax bu nawet bi jàllee ci li ñuy gën a am ay jafe-jafe ci génn ndox mi nga xam ne mu ngi ci seen biir kër yi tey ballee ci suuf Touba ca kanam ànd ak ay ingénieur am ñëw étudier ko xool ko gis ne am na mbedd yoo xam ne bu ñu ko pavé dressé ko mun nañ drainer ndox mi mu dem ci réseau bi waaye it ñu téye circulation bi ba dem bi ak dikk bi mën a yànj mbokk yi mooy pavé yi ngeen di gis muy lu am solo ndax yéenay Touba ca kanam ci dëkk bu sell bi di Touba mooy ñu dox ba suuf ñu taqale ko ak tali yi ak mbedd yi ndax mën naa nekk mbokk yi ndax weddi gis bokk ca dañuy jokkoo ak ingénieur bi nga xam ne mooy responsable des travaux ci Touba ca kanam un ingénieur qualifié di ànd ak ay pôle d'ingénieur yoo xam ne mbooleem métier yi nga xam ne mooy yëngu ci wàllu pont ak chaussée ak ay hydraulicien ay topographe ñooy ñëw nag def liggéey bi nga xam ne nii bu noppee ci pose pavé yi ci la ñu toll fii mbokk yi ci Ndamatou kon dañuy ànd ak yéen rek laaj ingénieur bi Omar Dieng mu expliquer ñu liggéey bu am solo bi nga xam ne nii Touba ca kanam mu ngi koy liggéey fii ci Ndamatou sëñ bi ñu ngi lay jaare dégg naka yi tey yaa ngi am jàmm alhamdulilah mais macha allah mel na ne liggéey bi am na solo fii beneen expérience te la ngir soulager population bi zone bu compliqué la ngeen tànn defar tali bi mais def fi ay pavé. di leen sant bu baax si ñëw bi ngeen ñëw fii pour fësal liggéey bi nga xam ne waa commission réalisation ñu ngi koy liggéey si programme opération defar yoon wi comme ni nga ko waxee suñu Cheikh donc suñu yéene mooy fexe ba Touba ak li ko wër yëpp nekk si environnement bu sain maanaam mbedd yoo xam ne si yu sell la yoo xam ne si dina si mën a jaar di dem di dëkk te du ñu am benn problème ginnaaw bi nga xam ne defar nañ tali Ndamatou bi fii nag si la ñu ràññee que zone bi tamit zone bu critique la ndax demoon na ba dëkkuwaay nit ñi màggal di tëj seen kër yi di dem feneen di fa màggalee maanaam kenn dëkk kër yu bëri xaw a gent ba léegi sax am na kër yoo xam ne kenn dëkkutu si ba léegi lépp li ko waral mooy problème yoon yu
jafe ak ndox mu xaw a bari ndax boo xoolee fii si Ndaamaatu day daanaka si point baawu dëkk bi di Touba te tamit bi ñu defee étude hydrologique yi gis nañ que ni ndox yu jógee si boori Jolof bi daanaka fii lay dugg see jëm si foofu ñuy wax Kambia ak Kër Ñang voilà ginnaaw loolu xam nga tali moom dafa am ay façon yu bari ay la ñuy wax chaussée rigide ak chaussée souple voilà te bu si nekk ak fan ka war a def waaw zone bii nga xam ne nag mooy zone Ndaamaatu di zone boo xam ne si dafa presque inondable ndax niveau bi ni mu suufee ak yoonu ndox bi mu doon si lañ tànnee type de chaussée bii ñu fi def muy chaussée rigide en pavé nga xam ni def nañ fi programme nañ fi benn programme mu presque 21 000 mètres carrés de pavé fi mu nekk nag ñu ngi si première phase bi si lañ toll nii war a def une première phase de 10 000 mètres carrés bu ñu si jógee di def li si des ndànk-ndànk ba kër muy mat incha allah. ñaata mbedd ngeen ceinturé parce que mel na ni fii environnement bi yëpp ngeen bëgg a ceinturé def ko ay pavé yu mel. waaw fi mu nekk daanaka boo dee xool toll na si 13 mbedd ak yeneen ñaari mbedd yu xaw a gàtt. waaye fi mu nekk li ñu sumb nii mooy ñeenti mbedd yu gën a am importance mooy yi nga xam ñoo si gën a gudd te tamit ñoo am importance parce que day relier tali ba tali donc dina désengorger maanaam dina féexal croisement yi genre tali yooyu mbedd yooyu bu ñu ko defaree voilà si lañ jëlee initiative defar tali en pavé yoo xam ne si dafa may bordure sur les flancs après am trottoir tamit en pavé moo xam day ñëw ba mbëkk si buntu kër yi. jàpp ngeen ne lii fii combien de temps la liggéey bi di sotti. waaw délai bi c'est pour 2 mois et demi xam naa bi ñu démarré léegi presque ay 1 mois lay war a toll terrassement bi avancé na bu baax ba jiitu sax pavé bi liggéey pavé nag day loo xam ne si gaawul noonu ndax comme manuel la du loo xam ne si dafay gaaw mais terrassement bi quand même presque ñeenti mbedd yi ñu war a liggéey yëpp daanaka terrassé nañ ko à 80%. donc actuellement pose pavé yi mu ngi ci 40% moom mais mu ngi topp avec un bon rythme xam naa fii ak màggal gi incha allah am nañu yéene mu mat ba ñu mën ko ubbi incha allah. kon lii day wane ne mën naa nekk. mbedd yi ci Touba yëpp war nañ ko mën a def nii. ba dëgg-dëgg ñu tàqale. moo xam sunu tali yi. moo xam sunu pavé yi. ak suuf si nga xam ne gàllankoor lay gën a indi. ci li nga xam ne mooy yoon yi. comme ni ñu ko waxee rek rien n'est impossible tout est mathématique. dans la vie donc lépp loo gis rek solution ngay wut rek pour mën ko réaliser donc comme ni ñu ko yéenee donc mbedd yi ci Touba yëpp am nañ yéene defar ko ba mu mel ni mbedd yi voilà yi nga xam ne day taa ak yi nga xam ne ay jafe-jafe fi fa ndox war di jaar ak fi ndox war a jaar ak yooyu yëpp bu su nekk am na solution boo xam ne si moo fa adapté te buñ sa yeggee incha allah dañu xool li nga xam ne moom la méngool ñu étudier ko programmer ko réaliser ko foofu incha allah. rajo yi. tali yi. pavé yi. mais chantier yi yaatu na. ma wax ci Touba ca kanam. Touba ca kanam waaw yooyu lépp yéen ji moo ko waral rek parce que vraiment comme murid yëpp ku sañoon Touba comme ni ko sëñ bi ñaanee mu mel noonu voilà moo tax yéen ji dafa ëpp maanaam jëf ji looloo tax yaatuwaay beeg sumb yi mel ni lu bari. alors que yéen du asaka sax yéen ji daal. li am solo aussi mais ay techniciens aussi ñooy nekk ci suufu projet bi. avant pendant ak après yëpp aussi. voilà lu ñu mënta def tamit y a des études préliminaires bu laajee étude hydraulique étude béton armé voilà dimensionnement soso yi yëpp dañ koy def parce que lii ngay gis nii ñuy def nii ça fait 1 an ñu koy étudier nañ ko 1 an te étude technique bi day jàll après étude financière bi ñëw voilà nga xam ne même technicien ñun ingénieur bu ñu d'accordé sax. am na fu muy jaar foo xam bu jaaree finance mën nañ d'accord mën nañ bañ a d'accord donc y a un processus da ngeen di discuter lu bëri. lu bëri. voilà xam nga xayma ko c'est important. voilà phase étude bi moom vraiment dañuy toog def les levées nécessaires. voilà def études yi yëpp li ñu war a def bu ñu paree proposer ko avec un budget. voilà su ko defee ak un délai prévisionnel. bu ko defee ñu mën a trancher au niveau du comité directeur. voilà ñu koy réaliser. et puis liggéey bi aussi day mujj am drainage naturel des eaux vers le réseau existant. voilà c'est ça parce que en fait bi boo xoolee même avant ñu def pavé yi yoonu ndox la woon donc ndox mi daan daw di dem donc loolu occasion la boo xam ne si yow boo defar sa tali
doo ko yàq da nga ko exploité. doo tere yoon. voilà donc da ngay donc pente boobu da nga koy utiliser bu ko defee yow da ngay def nga drainage naturel de ta chaussée ko defee même regard yi ñuy def temporairement le long de la route day permettre ñi nga xam ni ñoo seen kër yi ñu ngi taa te mënuñ ko tali bi sut leen buñ pompé mën ko dugal si regard yooyu mu dem si réseau bi mais nag ñu ngi leen di ñaan ñuy pompé ndoxu taw bi rek quand même. jërëjëf mbokk yi tey groupe de communication bu Touba ca kanam lii lañ leen indil ngir wan leen ñaar téeméer yi nga xam ne Touba ca kanam mu ngi koy laaj murid yi ci lu mel nii la jëm mbokk yi ñaar téeméer yu barkee la ngeen di mbokk yi maa ngi leen wax sànq te gis ngeen ko lu toll ci juróomi rajo submersible ay rajo de la dernière génération ak jumtukaay yoo xam ne ni jumtukaay yu mucc kaay abi la ak ay techniciens yu qualifiés ñu cerner juróomi axe yoo xam ne ni c'est des axes de route à grande circulation mbokk yi waaye tey gis ngeen fii ñu tàbbi ci Ndaamaatu ñu nekk ci pause pavé ci lu toll ci 13 mbedd duñ ci yem dem ay bordure te ma leen di fàttali ni Ndaamaatu gi 1 kilomètre et quelques linéaires romb ci hôpitalu Ndaamaatu bi toog na juróomi at ak lu ko ëpp kenn jaaru fii Touba ca kanam moo ñëw defar ko enrobé ko def fi ay trottoir def fi garab def fi éclairage public tey ñu ñëwaat ci beneen secteur di fa def pavé li dafay wane ne ñaari téeméer yi fii mi ngi ñëw nu ngeen bëgg Touba mel ni lu mën a nekk la mbokk yi waaye ñaari millions ngi brut lii Touba ca kanam di def su fekkoon ne dana am ñaari milliards par weer xam ngeen ne solution baa ngi ni mbokk yi laaj lu ñu mën di ko def fu ñu xam mbokk yi fekk seeni ñaari téeméer yi ngi ñëw ñuy jéem di indi ay saafara ci jafe-jafe yi dëkk bu sell bii di Touba mën naa nekk de ndax impossible n'est pas Serigne Touba impossible n'est pas Mouride jërëjëf Serigne Touba. Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori lu mu ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soññe ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi. képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaaralee ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money. lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool.